yow mi ko don lati mo ngi ni yow mi ko don sen tu yexina ak sen societe adina firdausi sen jaxla jaxna tay jena bo di mouridam job nek fi ci rue dabaxe bepp materiel bo soxla rek bo ñewé fekk fi muy import wala export nga bëggon auto wala moto télévision téléphone portable climatiseur wala ventilateur télé ci gëna neex moy bepp materiel bo jël ci mom bu la nexé nang koy fay portance manam fay ko ci benn wër ci ñaari wër ci ñetti wër muy télé wala muy télévision ak lu mën ci doon neexul ba neexul bañu wax lu bax fi rek la am sen société adina firdausi jena ba di modan job nek fi touba rue de bakhia kep ko ko bëgg jot na ngay wol ci 77 320 67 75 77 320 67 75 wa sen société adina firdausi ñu ngi leen ñaanal koor jam رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا Non, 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 non
yow ki dal la rabbe de lay mi dina ko da ki da do jaxal dina ko fa jaxal ñu trop lo ci man nak wi nga def ko dina di jaxal jege se bu ñe señ bi ñaanal jege señ bi ñaanal ko ak dori dina ko param bi dama koy dam dina par wax la ci bob bi baxna fokk ak dal ñu ñu lay tri fa yo buma la ni jaay baye cheikh na yow na jox xel bëgg dugg ci yow nak sa doom di yëro ko fa ñi fi ñew ñu baye ba nga ñëf ba kayer baye ngay def lu deug di yoon sa jaaxar yi nga baax ko ay bu ko tifé ci bob nak bu ñu yow bu ñu demal né sax defal nank rek bu na dox haq ci digg bob bi muy yëre Jinnay ay ñew ne sa jinnay la jinna musa jinnay jinnay la jinnay do taxol wa taxol jinnay ya ci tag yeex ci kaw rek may ko jinnay la jinnay la jinnay de jinnay jinnay mom ay jinnay la señ señ bi lu ndol jinnay sax wa keñ ni da am ay ki de ay ki tay señ bi am fi xam nga yeew mom manam ay ki ki lamay ke soxna ci ni ya ah papa ki doy na bari hala dami motal xamana nga ya ko gëna woré way lu démé far ni dé señ li ma gis ni mo señ bu ñëm dé señ bu la fa naxaré ba rek ma ñëw yow li wago diko gëna ñu ñu sappé ko da nga na mo sappé ki sama ki yow kër gi kenn am ay kité mo ah man mama jaaxal kenn am ay kité mo nga la lo la ma jaaxal ko baana lo mo ko lo kenn mama jaaxal nak hmm yi di ma ki yi mu yor yini yel ko na sa doom ji di lu sang na matal ji ci fas yi mo nek ci mom nak bam ko dende nak xamna moko mat ko di mat ay kout la kout la kout yi do ko fasé mbambe nak mom moko top lepp ko doom ji kout li nek ci ginaaw sax ñak nga jom tur ak ki mom day sangu nak mom ñi ngi yelo fi dal mom kout yi mom yelo fi inda wa ki mom day sangu kon kout yi gëna gaw kout yi lay kout yi gëna gaw ñi ñew lay kout yi ñew mo ma jax ba cheikh nopi nga baye ba cheikh do waaw seen sa doom ji fu mi tedd ki seen bi ci ka lay tedd ko gëñ ñaar na ci neug bi ne dal cheikh mi jaxal ma rek ci ngi do nekk ci lim lay tedd mom ha client wa cheikh moy sama client mom la mo bolé ma koy jikki ko baax la ma lay de way gën na ma jox dara nak ko day jox dara mom day jek jek da jef dal kel ni mu rek ni def sugaru ko bi lañ ci won wa wa après nak ki rek ki fu fu mi tedd sen bi ki ci kaw lay tedd Dégué ko dama sa tan doom gi. Ma yé ci ko gi. Wa 5 né, mais ben bi ki la. Mang ci ro quoi. Mang ci. Ah. Wa yé ci den nak. Wa yow dama bëggone bismillah bu lay ñëw nga. Ya ki galay mi. Mukk. Mo tax bëgg ñi ñi kéfa nañu waaw waaw man sama soxna si nga xamné tane yalla ñu bool ma la takkal lan ñu waaw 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 moy ki ma joxon la waaw ba ci légui dama la bëgg wax ak ñaar ñun fañu fanan ma ak sama waaji yeen nañu la fanan ci ci pegg kër ñu fi ñu fañu fanan baax waay señ bi ni sa soxna si lay fanan ndax wip wip yow mo la wax ñaar sa soxna si lay fanan waaw yow mëno bay seen bi sa seen man ki mo fa la di mu seen bi ni ko fourna jambar ni la la fi dama ko fanan lu deggal li ma la wax ah deul jaskay papa leg mu wala re mo xana mu yaa ci biir waay waay ci ni
رمضان يا خير الشهور.